tege ba sëñ bi niñ ko téye résidence surveillée mu nekk Jurbel lépp jëru Touba ba niñ ko fi indee ak yeneen dem di jaayante ji génn réew mi ñu pamteew ko mooy lan dem ànd ak tubaab bi yóbbu ko maa yomba lépp muy bind di tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam jamono bu nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw ne ko Ahmadou Mbacké na nga xam ne tey kat natt bu tar dina am natt bii xamal ne tey dina dal sa kaw Serigne Touba di ko wàcc ba niñ ko yóbboo Ndakaaru nga xam ne dañ ko faa tëj ci néeg boo xam ne Serigne bi ba mu duggee ay ràbb la mboolem lu ñu sib mboolem lu ñu bañ ma nga woon ca néeg ba Serigne bi buñ ko laajee mu ne man Abdullahi wa Xadimu Rasul jaamu bi yàlla laa boo xam ne damay liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël ay xasida yoo xam ne lépp da koo tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam ngeen ne xasida ma waaxe bu Serigne bi da cee tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu ko fa waxut amut xam ngeen ne xasida Muxaddamatul Amda maanaam yonent bi lañ fay waaye Serigne bi da koo tëggee wa innaka la ala xuluqin asim xam ngeen ne jësbul xulub bii lépp maanaam Serigne bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko way ba ci xasida yii ñuy jàng muy jaalibatul maraaxib di maanaam wakaana xaqan mafaatihul bisri amul genn xasida gooy dugg boo xam ne doo fekk Serigne bi di ca tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax dane man yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox naa la sama bopp doyatul mu ne ko jox naa la sama nos maanaam sama nos jox naa la gell ne ko maanaam sama lex lay laytaayoo fa nga nar a dëgg dara di la jam ma teg fa sama lex nga jaarale fa sa tànk dem sama dem ak sama dikk lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam yow laa ko jox waaw xataa sama njaboot sama lépp jàpp yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam yow laa ko jox Serigne bi gisoon nañ weer wi nga xam weeru gàmm ni mu ko daan yitte woowe bu weeru gàmm masaana ñëw da ngay gis sëñ bi da daan tëgg ay xasida yoo xam ne ay teru maanaam xasida yi teru lañ koy tudde am na xasida yoo xam ne xasida yi tàggatoo la koy tudde am na xasida goo xam ne sax da koo tëgg tuddee ko lii rabiul awwal maanaam rabiul awwal maa ko moom dundam gépp da koo sànq ci dundal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di wane aw yoonam dundam gépp da koo sànq ci wane yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di wane wan yoon muy dëgg-dëgg wi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci woon Serigne Touba li nit ñi nekku ci moom boo ko waxee boo xam nga jaaliba ni mu commencé yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadimu man sumaatuhu Muhammadu mooy ka nga xam ne moom la ñu woowee Ahmadu mooy liggéeykat yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ñu woowee Ahmadu mooy Serigne Touba kon gàmmu gii na ngeen xam ne yoonu murit da cee am wàccuwaay ndax Serigne bi des fois nga dégg waxkat yi di ko wax ne Serigne bi màggal gi da koo santaane waaye gàmmu gi moo koy defal boppam na ngeen xam ne mboolem am ndaje yu ñuy def di dajale nit ñi sëñ bi gàmmu la ci njëkk a def ndax gàmmu bi fi waajuramu góor jógee sag rek ci la wootee ak gàmmu def ko su ma juumul bu ma fàttewul date ba 1888 la njëkk a def gàmm ci dëkk bi di ko defal boppam ak di ko taxawee wutub li mu fiy nekk tamit dafa taxawee gàmm kon yéen yoonu murit ni ngeen xam ne gàmm kenn ëppalewu leen ci gàmm yéen a ko moom seenu gàmm la ndax Serigne Touba mënu leen a wax ne mooy jëwrinu yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo fi nekkal yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba pare bu gàmm jotee ngeen dem di ko jéggaani Serigne bi da daan gàmm di dajale aw nit ba daanaka dafa wut sax noo xam ne dañ koy gàmmoo teg ay kuréel gis boobu di daw muxaddimaatu bi di daw ak mawaahibu di daw kon gàmm gi ñun ñoo ko moom beneen bi mooy dafa am fan yi jàll ay wax yuñ dégg yoo xam ne waa ji koy wax dafa mel ne dafa jubloo mel ne lu attaqué Sëñ Tuubaa maanaam jurul ñu koy woowee cheikh waaye dañ koy woowee Diagne Koson lañ koy woowee waaye nag na ngeen xam ne Serigne Touba la Cheikh Abdoulaye waxoon Serigne Touba du ko ñuy xeexal du ko ñuy xulool Serigne bi ñun dañ ñoo yónni te yàkkamte ñu ñun baaxuk Serigne bi ak xasida yii ak jumaa ji ak liggéeyub Serigne bi ci lañu war a gën a vocaliser wu am na lu bari loo xam ne war nañ koo wax ci dëkk bii te waxuñu ko moo gën di wax loo xam ne waram ba mu ko commencé wax yàgg na ay atañ ji mu koy wax kon yéen ñi nga xam ne da ngeen di def ay way ak yéen ñi nga xam ne da ngeen di ko bind ci internet bi di ko mel ne ku ko ci may bës da na ngeen ko bàyyi ndax na ngeen xam ne lii maam du fi jug yoonu murit ci ñu koy xas ci la màgge saa bu ñu xasee yoon wi rek yoon wi di gën a màgg na ngeen xam ne nit taxawoon na fi daan ne jigéen lu mu bon dana jur am murit
jigéen lu mu sàggane borom këram dana jur am murit te nit ñëpp dem nañ ba xam ne nit ki lim baax le ci moom mooy li ko yàlla booleeg Serigne Touba li nga am ci Serigne Touba rek nga baax le waaye du leneen kon Serigne Touba du ko ñuy xeexal du ko ñuy xuloowal du lépp mënal na ko boppam mboolem ko mës a jóg bëgg a dal si kawam gis nga la cay dal kon ñun système bii Serigne Touba indi nan ci wax maanaam ndoxum Touba mii nan ci wax dëkk bii nga xam ne sàmmaat ko ak num ñoŋe nuñ ko gën a ñoŋale nañ ci wax ndax lépp luñ dem ci lislaam ñoo ciy jël pee muy tari alxuraan yi muy xasida yi muy bind muy lépp ñoo ciy jël pee kon bu boobaa nañ xam liñ am nii liñ am li ñu Serigne Touba defal ñu xam ko fonk ko wasalaamaaleykum wa rahmatullah